lu ne Siteu mooy bëgg rek ñun ñu topp si ginnaawam waaw bu bëggee bëgg na Franc moo nekk si dëkk bi day dóore yaakaar yaa moom nit ñi dugagoo jàmm musagul bërëg mbëru jàmm gën kan la na dugg si xool wër na côté benn ba mu jëlee Pikine ba mu fa jugee bee teer bi la jël rek wàcc di dem jiwe na jàdd ñëw jàmm ga bu ñëwee dégg daali lu musta dégg mu ñël est-ce que waa jàmm gën dama gis ñuy communiquer ba wax maa ngi wax naa si Franc yex si na maa yow sama gwaaw sama mag la mais jàmm ga lañ dëkk Franc daf may woo di ma conseil lu bëree waaw mais sa combat ak Dour Sané la ñëpp bëgg. yow Dour Sané daf maa tax a jóg yow yéen ay wax ni Dour Sané lu muy bëri daa yow ñëw jox la kanam Dour Sané bu ma joxee kanam bi dootul talati bëri comme mu ñëw jox la kanam nga dóor mu dóor nga xaw a janax mu ñëw bu mbax la Dour Sané bu bëggee maa ngi moom biir Diofior ñu bëri fa ndax maa ko fa gën a dëkk man Diofior nii gis nga.